mu ne ko defal nañ la ko léegi nag sëñ Ibra Sarr daal di fiy jógee daal di dem Njaañ kër ndeyam sañc Mirina Sarr taalibe yépp topp ko sëriñ Masamba Diop daal di dem Saam sañc Daaru Saam mbokk yi ak taalibe yépp topp ko Cheikh Ibra Fall daal di wuti Ndar moom xam na ne Ndar mooy capitalu Sénégal te moo gën a neex a sakkoo addiye looloo tax mu daal di keroog fanaanum daal di dem Ndar ndax xam ne capital ba moo gën a neex a liggéeyee lu muy dajale di ko yët sëñ Tuba addiye loolu moo tax mu dem Ndar waaye toogul fanaanul keroog ñaar ñi ci desit amu ci kenn ku fanaan Cheikh Abdourahmane Lo daal di fanaan bi mu fanaanee ba asamaan set sëriñ bi ne ko yow Abdourahmane lu tax demuloo ne sa morom yi mu ne ko fasuma ko yéenee def de mu ne ko lu ko waral mu ne ko keroog ba nga may yónnee ma del si gaawo jaaroon meewnu bisub ajjuma bi may egsee gaaw nga wax ma ne ma Abdourahmane yéen kat yàgg génn ci ma ne la nga nu yónni woon de ca bis ba la daldi sotti waaye dama jaaroon meewlu ci ajjuma ji ngir sama mbokk mu fa ne mu bëggoon muy yërlu si fii waaye ba ma demee mu am ngànt nga ne ma kat boo amutoon ngàntit daa am lu la fi wuut démb ca yoor la ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal wax ma ne ma sa boroom nee na mboolem lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo yaa war a xeetali bindee fi te nit ñi ma ñëpp mënoo leen a xeetali ci jàngal leen dugalal yoonu tarbiya rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi ba ma wooyee donga yi wax leen loolu ñi fi fekkoon wax leen loolu ñooñu daal di wax ne daal di jébbalu ba ma xamee ne wax naa leen ko Adama Gueye jëkk a tàllal loxoom ne ma jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira Ibra Sarr topp ca Masamba Diop topp ci ma ne la may itam jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira waaw adduna ji jeexagul waxuma naa nuy dem alaxira nga naan ma moom ci sa bopp dara Sëriñ Tuubaa ne ko yow day boo waxoon leneen nit da ngay sonal sa bopp ndax yow bokkul ak Ibra Sarr ci man bokkul ak Masamba Diop ci man bokkul ak Ibra Fall ci man ndax ñooñu dañ fi doon wut barab nag boo fa demee di fa wut ba am la nga doon wut mën ngaa dem sa yoon waaye yow dama laa moom sama alal nga ndax Abdourahmane xam nga lu ma la moome mu ne ko boo ma ci dimbali woon ma jël mu ne ko yàlla bi mu bindee ruu yi ci malaul ala ruug aadama ga ak gay mujj juddu ñoo maase ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun ruu yëpp maase da leen ne kun rek ya ruu yëpp am ba mu bindee ruu yi war a am ci àddina yëpp dafa dal di wax ci malaul ala ne alastu bi rabbikum ruuxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax bala kay yaanu moom yaanu bind sunu boroom daal di koy wax ne ko def naa la ngay ngën ji mbindéef fab mulkeeg malakuur jox ko sëriñ ci waay nettali de fab mulkeeg malakuur jox ko bi mu fabee mulkeeg malakuur jox ko daal di koy wax ne ko nag tànnal ci ruu yi saw xeet ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas saw xeet mooy ñi ci gën mu tànn ca ruuye kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na sama ruu yëg ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jël na tuur bi léegi lu waay bëgg na dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma daal di xaacu daal di wax ne yaa rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yowma alastu awwala qabla dawi takallumi bayit woowu
maa jëkk a def salaatu ala nabi ci ruu yëpp ca malaw laalaa laa ko def boo gisee may wax ne ba ma waxee xasida gu bayit woowu xam nga bi mu ñëwee ci jës bu da koo soppi salli wa salliman la wax xam nga fee alastu bi rabbikum ja baatu yu ma yunaasibu rabbu ja moo tax mu ne yaa rabbana waaw daal di koy wax ne ko bi ma waxee loolu yonent bi daal di fab li ko yàlla joxoon lépp jox ma ne ma tànnal ci lii ma tànn ma xool ruu yëpp genn doyuma ci gudd sa bopp ngir jàppale ma ne sunu boroom ruu gii di laa soxla mu ne ma googu ruu nag du dund dooñ suul la buy judd di faatu te kuy faatu mun la taxaw kenn te loolu laa dogal ci moom ma daldi xam ne man mi yàllay liggéeyloo fokk mu jox ma ay at yu ma liggéeyee liggéey bi ma daldi fab juróom-ñeent fukki at yi ma waroon a dund jox la ko lakum min ad-diini lañ àppoon dundam ba fi nu Cheikh Bamba fab na ko jébbal Abdourahmana laam fanweer la kaaf ñaar fukk muy juróom fukk miim ñeent fukk muy juróom-ñeent fukki at kon nag ginnaaw maa tax ngay dund maa la moom maanaam bu ma la joxlu woon samay at nga faatu loolu laa la moomee waaye nag yéen ñeent yoon mayetuma ma ñaqalooti leen waaye yow mii sama alal danaa la soppit ab liggéey daal di koy fay bàyyi ba bis ba delsi ñu jox Cheikh Mouhamadou Lamine aw tur di yendu ba tàkkusaan mu daal di ànd ak moom ñëw ñu sañ ci Daarul Alimul Xabir gi muy ama asasin ظللت عابدا خديما للرسول من عام أيسة إلى عام الرحيل ci la sañ ci dëkk bi ba mu sañcee Tuubaa itam it ci ama wasasin ba nekk fa xam nga sañc baag tàmbali baag egg ba yépp ci wasasin la léegi ba mu fa nekkee ba ca déwén sa Zasachin ci la sañc Daarul Quddus ca déwén seeg ca mu sañc Daarul Minan du Minam Minan la ca déwén jéeg sa mu sañc Daarul Rahman am na ñu ne sax Daarul Rahman ak Daarul Minan ñoom lañu sañcandoo ci mennaat mi lañ leen sañcandoo jamono yooyu nag ñeenti kër yooyu ñoo mag fii waaw ndax yooyu sanc na leen ba noppi dongo ya ne fa ndax dongo yooyu ñoo sanc kër yooyu waaw Daarul Quddus Daarul Minan Daarul Rahman mooy fi sëñ sooy bu dëkk foofu mooy Daarul Rahman léegi bi mu sañcee fii maanaam léegi kon juróomi maanaam ñeenti dëkk yooyu ñoo mag fii waaye fii moo mag Daarul Mannaan waaw Daarul Mannaan gii sëñ bi mu sañcee fii day def bu jógee di dem Touba ba ca déwén sa la sañc Daarul Mannaan bi mu sañcee Daarul Mannaan nag bu jógee Touba noppalu fa ndax suuf su rafet fu mu ko xool rek gis ko du fa naan lu dul julli fa waaw loolu la suuf su rafet su set moom dal ca naan lu dul julli fa ci loolu la daal di sañc Daarul Mannaan def ko ab siifoo bu jógee te Touba jaar fa julli fa noppalu jàll si fii bu jógee fii jëm Touba itam jaar fa noppalu waaw genn kër képp fa moo fa newoon waaw ci la indee nag sëriñ Ndaam ak sëriñ Mbakke Buso ak sëriñ Masamba Mbakke ak sëñ Omar Mbakke Gelongal ñu di ay gone ñooñu la jëkk a teg ci loxob sëñ Ndaam mu di leen mottalil alxuraan sëñ Omar moom da koo dalal rek jox ko sëñ Ndaam waaye fekk na sëñ Masamba moom doon jàng waaye mokkalagul sëñ Ndaam a ko mokkalil
ba mokkal alxuraan ndax jamono yooyu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Falilou ci ay ñetti at ak yooyu ci lañ toll ba ñu matee daal nag sëñ bi dalal leen jox leen sëñ daam mu jox leen di leen jàngal sëñ Mbàkke mu dal koy dikk loolu digal loolu muy atte digal itam Cheikh Ibra Fall ba mu fi amee at wala ñaari at mu nekk fay te tàmbalee ami dool dongo mu ne ko na nga fi indi daara digali sëñ Manumbe bi mu ko wàccee ndax moom bi mu daataan dem ci géej gi la ko wàccee waaye nag tërbiye wut na gannaaw sëñ la am ay at ñaari at doora sëñ bi door ko wàcc dégg nga bi nga xamee ne nekk na fi nag ba sanc na dëkk bi nag daal di digal sëñ Mbàkke muy àtte ci yoon ndax Sëriñ Tuuba lim fi nekk lépp malgré mu nekk ci réew moo xam ne mi dañuy wone ne ay laïc lañu laïcité lañu di ay chrétien faalewul seeni loi ndax loi charia moom rekk ko mën yàlla képp moo mën a tër loo xam ne lii luy jëriñ doomu aadama la doomu aadama bu tëree luy jëriñ doomu aadama dugal na ca intérêt dugal na ca it loo xam ne lu ko nar a lor loola fegu ko dugal na ca égoïste am dugal na ca manque doomu aadama ndax doomu aadama matul dugal na ci it réer gu doomu aadama réer ndax li teew la xamul la woon démb lay ñëw ëllëg xamu kon loi ki xam démb te intérêt néewul ci li muy santaane lu dul intérêt nit ki kooku rek a war a tër loi lu ku tër beneen loi bu mu doon loi ba du mat ndax mbooloo ma mu teew la koy tëralal ndax ña mu gisu leen yàlla képp moo mën a tër loi boo xam ne bi day daj àdduna bépp ndax moo xam fu nit nekk moo xam la intérêt nit ña nekk kon kooku rek moo mën a tër loi loolu moo taxoon sëñ Touba reconnaître loi bu doomu aadama tër mosu ko reconnaître loolu moo taxoon mu saxal fi nga xam ne képp koo xam ne ci murit nga bokk li yoon santaane charia islamiya moom dong nga ko tëroon ci at Sénégal moom rek amoon fitu tër ko yi ñi ci dañ ñëpp dañoo doon yóbbu pour topp tubaab yi rek lu ñu leen sant ñu def ko waaye moom mbirum yàlla rek la taxaw loolu moo taxoon mu jël sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo doon mufti Sénégal def ko muy mufti Muridiyya ku jàdd yoon la ca yoon santaane mu di ko def barab bi looloo tax ñu di ko fa def fii lañ ko daan defe jamono yooyu nga xam ne nag sëñ bi dem na ci géej gi te jamono ji xaw a doy waar ci la sëñ Mbàkke door a sanc Gédé sëñ Ndaam nag ni ko yóbbaaleel maanaam li ñu la digaloon ginnaaw man njàngale dañ ma digaloon àtte bi ci yoon yóbbu ko loolu tax ñu naan diw def na nangam ñu yóbbu ko Gédé waaye fii la ko sëñ bi sose fii ci jàkk ji seng yi waaw léegi ñu ne ca loola ba sëñ bi ama jëy sësin jot waxtu wu ne nag Sëriñ Tuuba ngëbu gi ngëbu ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax na lu ko xam ne lii yonent bi daana ko def rek mu di ko def moo taxoon bi ñu xamee ne weeru kooru jëy sësin jot na junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaayu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam koor googee mu dugg li etikaaf ndax fukki fan ak yu mujj yu ne ci koor yonent bi da koy li etikaaf du ko génn mooy lii Cheikh Mouhamadul Mourtada di sunnaal di ko royee waajuram mu tedd wa yal na ko yàlla yàggal te may ko ak wér ba fa mu bëgg eggale yoonu lislaam mu eggale ko fa Serigne Touba it da ko daan royee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam it da koy royee ci Serigne Touba Serigne Touba nag Daarul Xuddus bibliothèque la ko defoon daaw fa fanaan lu dul awaaxir Ramadan
bu fa lay xëy yendu nag bu fa yendoo ba tisbaar mu jaar daarul minan bi mu sañcee daarul minan julli fa tàkkusaan daal di dellu si ñibbi si ci kër waaw bu xëyee nag li muy bind ak liggéey lépp daaru xulus la koy def bu weeru koor jotee nag ba fukki fan yu mujj yi moom day daal dem daaru xulus def l'itikaaf ba mu fa l'itikaafee ci at moom ba weeru feeñ àllarba ci guddi ba set di alxames muy koriga mu daal di génn ba weeru feeñee mu daal di génn daal di jógee daaru xulus ñëw Touba bi mu ñëwee Touba daal di xëy di muy kori googee bisub alxames la ba ñu waree ba noppi mu daal di wax lenn ci mag ñi ne leen day bi ma nekkee ci l'itikaaf gi gis naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dig bi jege na te féeg yaa ngi Tuubaa musiba bi du dal ci yow ndax kaaraange gi ndax ba nga koy sañci da nga caa ñaanoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafiran damina te yàlla nangul na la loola moo tax musiba du la fi dale te musiba mi njege na fokk nga génn dëkk bi am ñu mu wax loola ba nga xamee ne alxames ajjuma gaawo di ñetti fan ca koriga mu daldi jóge Tuuba dem Mbakke Baari sanc fa tudde kër ga daarul Quddus ca Mbakke Baari nekk fa ñetti fanu kori la fa dem nekk fa la des ca kori ga kori diggi tabaski tamxarit diggi fukki fan yaag ñeent ñu woo ko mu war a jóge Jolof dem Ndar Mbakke Baari dem Ndar wuy sababu woo gi itam mi ngi soqikoo ci lii xam nga Sëriñ Tuuba bi nga xamee ne yonent bi dikkal na ko ba wax ko mu war a sos yoonu murit ca Mbakke Kajoor ci ama ba sasin 1,200 jamono yooya la bi yoon wi sosoo la tubaab yi tàmbalee ñaaw njortu ndax yeneen yoon yi xam nañ leen leneen li sosu ba noppi buur yi nekkoon Kajoor ak Jolof yépp daw dem jébbalu ci Sëriñ Tuuba muy Alburi Njaay dem jébbalu ci Sëriñ Tuuba jox ko boppam Lat Joor a ko jëkk Lat Joor moo ñëw fekk Sëriñ Tuuba ci Mbakki Kajoor mu ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira mu ne ko lii de boo ko defoon te toog fi man danaa la defal lu gën nguur gi ak xeex bi ngay xeex ak tubaab yi Lat Joor ne ko man day si kuuma ne lii nga ma wax mooy dëgg waaye nag ànd ak Kajoor ñuy xeex ci sama gannaaw mu ñu xëy dégg ne bàyyi naa leen fa ñëw ci yow loolu dawee sama kersa loo may defal rek naa ko fekk alaxira nay àjjana sëriñ bi daldi summi mbubam jox ko mu ne ko nag dénk naa la sama njaboot gépp na nga ma dimbale ba benn doom bu ma jur wala sama sët bu mu nekk lenn lu dul murit sëriñ bi daldi ni mbubam jox ko mu sol daldi koy wax ay baat ne ko dee ko wax bis boobu lañ ko rey ci deqale ñu ñëwee ba deqale doomam yépp nag ma sekk joli mi ci magoon jébbalu ci moom ñu di ko mu sëñ bi soppi tur tudde ko Mahmoud Diop Ablaye Xaar ñoo ñëpp jébbalu ba mu des mbaaxaatum kese
moom ci moom moo yeex a jébbalu waaye mujj na jébbalu ba sëñ bi tudde ko Abdul Gafour waaw bi nga xamee ne boo xamee ne ki ñu rey ñi ñu génne seen baay ak ñi ñu rey seen baay ñoom ñëpp topp nañ Serigne Touba te Serigne Touba woote loo xam ne xamuñu ko woon ci lañ ko soupçonné 1886 bi ñu reyee Lat Joor ba mu dee ci la ñu daal soupçonné gis dongo yeeg ak jébbal gi mu jébbalu ci sëñ bi ci lañ ñu kii day formé benn kuréel boo xam ne bi dañuy dañuy révolter contre colonialiste français waaw loolu lañu ko tuumaale woon ba tax na ba muy jógee Mbàkke Kajoor ay sérité lañ ko booleel topp ko ndax la waral loola xam nga 1886 ci la congrès Berlin ba waaw européens yëpp dajale nañu séddoo Afrique waaw booba nag ci lañ jëlee xalaat boobu dégg nga ci lañ jëlee xalaat bi ci ne daal am duut buñ ko jox dëgër gi fonk gi lislaam ak bañ a faale kenn ku dul yàlla ak bañ gi àdduna ak yooyu xam nga bu àndee te ñi ñu rey seen bàyyi ñëpp topp ko ñi ñu génne seen bàyyi ñëpp topp ko loolu nag fokk mu du dal seen xel loolu moo tax 1886 lañ ko tàmbali juróom-ñeenti at topp nañ ko di ko gëstoo ko liñitu ba ci 1895 boobu yi dat bi jotee te mu génn dem Kajoor dem Jolof sañ ci dëkk ba baxtal kulla yaa xayra mursalin alayka salaatun tiibuha axjala niskaay kasarta bi jaanna wa artatna mahan alayka salaamun arfu yasdaril bunka. ñu ngi ak yéen tey ci kenn ci cadre yoonu murid yi kenn ci koo xam ne mën nañu wax ne dundam gépp ak ay jéegoom yëpp mi ngi ko def ci liggéeyal Serigne Touba mu doon ku ñu ràññee koo xam ne xëy na tudd aw turam rek doy na sëkk ci ne lu waaye xam ci Serigne Touba daanaka ci moom nga ko jànge ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu daaray Touba Zingonia ci turu daayira Touba Bergamo ci Italie di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii ci daarul alimul xabir ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xam ne tey jii mooy takk ndeerub Serigne Dame Abdourahmane Lo ci góor di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko it yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko liggéey bi nga xamee ne moom la Serigne Touba gàlloon ci wayjuram fa nga xam ne fa la fa wayjuram yamoon mu sofe fa ba def ci loo xam ne nii wayjuram moo ko jiitu woon defu ko ci suñu borom mën na ko lool te jàpp ne na ko lool ndax it doon na sëñ Daam wëlbati ko doonaat Serigne Touba ci doon sëñ Touba gi rek doy na sëkk kon Cheikh Moustapha ñu ngi lay wax asalaamaaleykum ci turu daaray Touba Zingonia ci turu kon jamhiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi di la sant ci baaxe gi nga xamee ne yaa ngi ñu koy baaxee ci xamal goo ñu xamal Touba gu jëkk ga ak xew-xew yi nga xamee ne amoon na fa kon yaakaar nañu ne bi ñu daggee waxtaan wi ngir joxe farate suñu borom su muy julli timis gi ci biir waxtaan wi njëkk ñuy jeexal am na foo xam ne da nga faa toll woon ca ñu am luñ ci bëgg a laaj bala ñoo sofaat waxtaan wi ndax da ngaa waxoon ci sa biir wax ne bi nga xamee ne Seexul Xadim nee na sëriñ daam maa moom sa dund ngir bi ma waxee ne yaa rabbana yaa rabbi salli ala man xat ajaaba bi bala yaa rabbana salli ala man xat ajaaba bi bala yow ma ala awala xabla sawi takkalumi ca gis bu ci njëkk ja kon foofu sëriñ Tuubaa mel na ne dafee xamal sëriñ daam ne ko maa moom sag ruu maa moom sag dund kon yow bokkoo ñee nga xamee ne dañ doon sàkku ci suñ borom defal leen loola mu mel ne foofu am na laaj bu ñu fi jaaxal ndax léeg-léeg dañ faral di yër ci mbindum Sëriñ Tuubaa muy wax naan jaamu naa yàlla ñetti junniy at ñu soog a tën aadama kon léegi foofu lañ bëggoon nga laabiri ñu fi ñu soog a jàllaat fi ñu yemoon ci waxtaan wi muy sababu yoonu géej gi bisimilah. xam nga ci bi ma lay wax ne la Sëriñ Tuubaa bi mu wàccee ñeenti ñim njëkk a tërbiya ku ci ne dafa dem sëñ Ndaam bañ a dem mu ne ko lu tax demuloo mu wax ko la mu ko waxoon
ba mu ko waxee loola ba nettali ko ne ko bi ma waxee ya rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yowma alasu awala qabla dawi takallumi bayit woowu laa wax ca malawul ala la tax ma wax ma nga xam ne bayit wa yaa alastu bi rabbikum baatu rabbu ja moo tax ca bés ca jamono jooja ma wax ne yaa rabbana bi may ñëw bay way bi ma ñëwee ci àddina bay way jazbul qulub ma ne salli wa salliman ndax loola laaj fee nag faw baatu alastu bi rabbikum ji ma reconnaître ne mooy sunu borom moo tax ma ne ko yaa rabbana waaw daal di koy wax ne ko bi ma sunu borom tànnloo bi sunu borom tànnloo yonent bi ba yonent bi tànn ba ma wax bayit woowu li ñuy wax salaatu ala nabi sama ruu ko jëkk a def ci li yàlla bind ci laa tudde xaadimu rasul it ndax salaatu ala nabi ak jaamu yàlla la jëkk gi mu jëkk ci sama ruu moo tax turu xaadim bi kenn mësu ko am ba bi ma ñëwee ma am ko boo gisee may wax ne it jaamu naa yàlla ñetti junni lu ëpp ñetti junni at ñu door a tën aadama ak xawa loolu fu ma koy waxee mooy sala diggante boobee ma defee salaatu muy ba yàlla bindee ruu yi ak jamono ya yàlla tënee aadama ba war a fab ruuga def ko ca jamono yooyu diggante boobu ñetti junni at la te boobee laa def salaatu al nabi te def ndigalal yàlla ulamaul usul yi nee nañ def fiilu amrin bu jóge ci yàlla loola mooy farata te yàlla dafa wax ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi fiilu amrin la ndigalal yàlla la kon def ndigalul yàlla mooy jaamu yàlla bu ma waxee ne jaamu naa yàlla lu mat ñetti junni at ñu door a tën aadama ak xawa salaatu ala nabi boobee sama ruugi defoon moo tax te diggante bi ñetti junni loolu moo tax waaw léegi wax nanu ne tubaab yi li tax ñu sit sone woon sëriñ bi mooy jébbalu gi nga xam ne gi Lat Joor jébbal na ko ci moom ba mu dindi mbubbam jox ko mu sol ko mbukk moomee lañ ko suulaale wax ko ay kaddu mu de jox ko njabootam gépp nag maa ngi lay ñaan sama jaboot sama doom yeeg sama sët yépp bu ci kenn nekk wenn yoon ci wenn yoon wutul yoonu murit ca jamono booba it la Alburi Njaay ñëw jébbal boppam sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor bi mu jébbalee boppam sëriñ bi wax ko li mu waxoon Lat Joor mu ne ko li nga wax de awma ci sikki sakka waaye nag la tàmbalee ca njaajaan njaay samay maam di yom moom jolof ñu jekki ba léegi xonq nopp bu dëkkul ci réew mi di ko yilif ma fekke ko daal loolu dara jarul loo may defal naa ko fekk àllaaxira man damay gàddaay génn dem ginnaaw ñaari kàngam yi nga xam ne nag ñoom rek nga lëjaloon colonialiste yi àndandoo nañ ñoom ñëpp jébbal sëriñ bi te sëriñ bi sos leneen lu nga xam ne lii miinuñu ko xamuñu ko won leen gannaaw loolu tax ñu sit sone woon ko nag 1886 daje congrès Berlin bi ba colonialiste yi ki séddoo Afrique ba nga xamee ne loolu am na ci la ñu daal di tàmbali sit sone sëñ bi nag ci jamono yooyu it la sëñ bi ñëw sañ ci Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal waaw ci la sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor waaw ñëw Mbàkke Bawal ba 86 88 ci la sëñ Modou Moustapha ñoom gane àdduna ci 88 it ci la tàmbali sañcu Touba bi waaw 88 ci la sañcu Touba bi dégg nga léegi bi nga xamee ne loolu am na ñu sib sone ko di ko topp di fa yebale ay agent secret ak nit yu kenn xamul ñu di ko seet tuumaal nañ ko ba jamono yooyu 1895 kon 1895
bi mu tuxoo nag Tuubaa ñëw Mbakke Bari te bi mu ñëw tuxoo Tuubaa ñëw Mbakke Bari nag ci ñetti fani kori wa ñëw Mbakke Bari sanc fa dëkk kër tudde ko Daarul Quddus nekk fa soupçonné bi nga xam ne moom la ko colonialiste yi soupçonné mi ngi jàll ba jamono yooya ñu gën koo tuumaal nag jamono yooyu fekk na Alburi dem ba ñu jël Samba Laobé Njaay fal ko mu nekk chef de canton Jolof ab canton lañ ko tuddewul waaw Alburi dem na Dooso dem na Niger ñu daal di fal Samba Laobé ak jamono yooyu sëñ bi tuxoo Tuubaa nag di sañc si Mbakke Bari booba Samba Laobé mooy buur ba Jolof yàlla dogal at mu jëkk moomee sëñ bi ñu ko soupçonné yàlla dogal Samba Laobé jamono yooyu day door a falu te jàngul fal nañ ko rek ngir ci famille bu war a falu la bokk te tubaab yee koo jox nguur gi seen waaw rek lay wéy bi nga xamee ne fal nañ ko nag moom ci boppam sëñ bi tuxu si foofa at moomu impôt bi yépp mu dajale ko lekk bi ko tubaab yi waxee ne ko waaw ana impôt bi mu ne moom munta fay impôt ndax Sëriñ Tuubaa bu laajee impôt Sëriñ Tuubaa laaj addiye su laajee ab soldaar Sëriñ Tuubaa laaj ku dem ci daara yi tarbiyewu yooyu nag ànd ak soupçonné googu tubaab yi soupçonné woon ñu daal di daje conseil privé daje ne daal kii daal mat naa jéem a seet am ku leen jox xalaat ne leen mënu leen a tëb jàpp ko waaye am na lool ku dëgër bopp la te am na lool kenn mën a lu ko léegi su ngeen ko bëggee jàpp da ngeen di defi sart woo sëriñ si yëpp moom du nangu bu nanguwul nag ñu ne ko ngeen ne ko yaay anti France daal koy mën a jàpp ci la ñu lancé nag ak la Samba Laobé doon wax ñu daal di lancé daal di wax ne nañ sëriñ sëpp dañ leen a soxla Ndar ñu nekk mbooloo moo xam ne mii ñañ ca ràññi ndax ay numéro lañ leen def numéro 1 numéro 2 numéro 3 ba ci 83 juróom-ñett fukki sëriñ daal lañ ak ñett sëriñ bu ne nag numéro ba mu tollool la tollool loolu bi yàlla dogalee loola am ñu daal di def bind benn ay sart daal di lancé woo sëriñ bi convocation am demee mu yónni maam Thierno ne ko demal wuy ci waaye ba mu demee tubaab yi ne ko soxla wuñ la sëriñ Tuubaa lañ soxla dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee sëriñ Tuubaa lañ soxla am ñeneen ñu wax tubaab yi it ne ko su demee kooko du ñëw ndax li tax muy yeble du ñëw ba loola moo waral ñu sakk ay pays yu ko war a jëli bi maam Thierno daataan egg sëriñ bi jóge na foofu waaj na bay wusi yëg na loola bay wusi maam Thierno daa egg si rek fekk muy waaj bay jóg di ñëw Ndar mu daal di ko fay bàyyi mu des fa moom mu daal di ñëw Ndar ànd ak ñooñi mu àndaloon ñooña laaj naa ko sëñ Habibu mu ne ma juróom-ñaari nit lañu yu gone ak juróom-ñaari mag ba sëñ bi jóge Jolof nee na juróom-ñaari gone ak juróom-ñaari mag la àndal ba muy wuy si Ndar neen daal loolu laa ci xam neen daal Moxtaar Penda Jang daal xam na ko ca waaye ñëpp xamul fekk seeni tur ndax laa bëggoon waaw Moxtaar Penda Jang daal xam na ko ca
nee na bi yàlla dogalee sëriñ bi jógee Jolof bàyyi fa maam Thierno mu des ca njaboot ga mu daal di jógee Jolof ñëw maanaam bàyyi ko njaboot ga daal di wax ak moom dénk njaboot gi wax ko ne ko Abdourahmane moom maa ngi ko farale ci njàng daal di wax ak sëñ daam foofu ne ko demal daarul alim yow xabiir toog fa ma fekk la ñu bari itam bu fekkente ne pour wax jàng nga xam ne moom lañ waxante woon ba muy ñëw bu ngeen ko yittewoo it man nees na leen ko daabiri leen bi ndax jamono yi sëriñ bi waaj di ñëw bi maam Thierno ñëwee ba ne ko tubaab bi nee nañ yow lañ soxla dafa dal di dajale mbooloo mi bokk yi sëñ daam ne ca mu ne leen lu ngeen xam ci li may bëgg a def am ñu xër lool ci moom ba tax ne ko dem wujji tubaab ji di la jàpp loolu nga fital jaat nu dee bañ a fekkee jàpp ga moo nu gënal ngir xër guñ xër ci moom ñooñee maam Thierno ca la bokk ñenn ñi xër gi ñu xër ci moom bañ koo ñàkk tax na ñu xamal ko ne ko boo mënoon a maslaat ñoom rek bañ bàyyi la fi ndax mënuñu laa ñàkk loolu it xam nga xër la loolu itam maam Cheikh Anta ca la bokk am ñeneen ñoo xam ne ñii Serigne Touba nee na yéene wuñ maw ay sax waaye yaakaar nañu ne bu ma wuy jiwul yëf yi dana law ba teq leen ñu jàppale leen loolu ma tax ñu ne ma demal doxal loolu rek la yéene wuñ maw ay waaye yaakaar ne bu ma wuy jiwul bokk ak man dana tax loola law ba teq leen moo tax ñu ne ma doxal ba loola amee nag mu ne sëñ Abdourahmane day bokk yaa ngi wax te yow dangaa jublu penku ci ne cell rek sëñ Abdourahmane ne ko xoolal kuy wax ne yàlla nee na Abdourahmane tuut na ci jox ko ndigal Abdourahmane lim séq ak yow nga digal ko mu def yaa ma gën a xam nag la yàlla digal defal loolee la lay digal ma def loola la wax ak moom mu dal di woo maam Thierno bu mu ñëw ci xalaat boo xam ne nag mi ngi tukkee ci sëñ Mbakke Buso waaw moo tax mu dal di woo maam Thierno mu ñëw mu ne ko léegi dama bëgg nga toog ci njaboot ki ci kër gi ndax boobu mi ngi ci kër gi amagul këru boppam waaw sëñ bi da nekk ak moom rek mu ne ci kër gi xam naa lii la doon waaj booba lii la doon xalaat ba muy dem nag mu daal di woo taalib yi booba daara ji ñetti téeméeri nit yooyu foofu la ñekk ñetti téeméeri nit yëpp mu woo leen bañ ñëw ne ci daara ji tarbiya ne leen defal naa leen Thierno mi muy seen jëwriñ ñetti téeméeri nit yooyee cheikh yi yu baree bari ci ñooñee lañ bokk sëñ Daawuda Njaga Tegin sëñ Mapate Silla sëñ Ali Diouf sëñ Mor Diouf Jatti sëñ Ali Diouf Lambaye sëñ Maxtar Bintaloo dégg nga sëñ Madou Gorel Jaxate mbooloo mi ñetti téeméer yooyu dañoo bari sëñ Madou Loo Dagana it ca la bokkoon moom it ca ñetti téeméer yooyu la bokk waaye moom bu sëñ bi demee ca déwén sa la daal di ñibbi dellu Dagana déedéet moom dëkkul Dagana di Njaambur la dëkk kooki guy la dëkk ndeyam kooki la Jóob la sant Dagana gi li ko indi dëkkul Dagana amul mbokk mu dëkk Dagana am Njaambur la dégg nga surtout Moxtaarum Daam la waaw Moxtaarum Daam ci wàllu loogi ndeyam itam kooki la dëkk li ko indi yóbbu Dagana loolu moom mën nanoo bàyyi ba egg ca gànnaar bi waaw
sëñ Modou Lo moom ba mu demee daa daal di sam dem Kokki Guy fa la dëkk fa la ndeyam dëkk fa la dëkk daal di samp kër am soxna ba mu toogee ba ca déwén sa mu daal di xëy fasee soxna yi ne leen léegi damay dem seeti sama sëriñ ba xaw ma danaa dee ci àll bi xaw ma du ma dee du ma leen fi bàyyi nag ngeen di sonn du ma dëpp mukk te tegu ma bët sama sëriñ te xaw ma loolu danaa ko am néeg daal di gàddaay dem moom képp nag moom ma sa gàddaay ci donga yi fi sëñ bi di toppi sëñ bi waaw loolu moom mën na fii munaasabaam la waaye baatu dagana ba moom eggaguñ ca waaw léegi bi nga xamee ne sëriñ bi woo na taalibe yi ne leen ñetti téeméeri nit yooyu ne leen léegi damaa bëgg maam Thierno nekk seen jëwriñ def naa ko fi muy seen jëwriñ na ànd ak yéen ngeen di liggéey ñu di ko yore njaboot gi cheikh yu mag yi itam yi nga xam ne seex nañ wàcc nañu ba ñibbi maasu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñu nga ci seen bopp waaye di liggéey di yët sëñ bi addiya ñooñu it mu ne leen lu ngeen ma war a jox leen ko Thierno mu yore ko njaboot gi daal di jóg nag moom bi mu ñëwee ba jeewal nag fa la tasee nag ak ñi koy jël si espèce yi koy jël si yi tubaab yi yebal foofu lañ tasee ak ñoom ñu daal di ànd wuti Ndar bañ demee Ndar nag fekk ay sart lañ def sart ya mooy lii gouvernement français décidé ne yéen sëriñ si seenub yëngu bari na léegi nag dafa bëgg koo xam ne kii bëgg nga ñu bàyyi la da ngay signé ci accord yii soo bëggul ñu bàyyi la nag soo nanguwul a signé nag jàpp nañ ne anti France nga nu digaale kook yow xam nga loolu lañ mën a waaw ba ñu ko defee numéro 1 mooy sëñ Kokki Madou Aminta Diop dafa bañ ñu daal koy rey numéro 2 Algaf di magi sëñ Makk Bara Xaali moom it mu bañ daal koy jàpp rey ko ka ca des di Tafsir Maxtar Binta di rakki magi Balla Coppet mooy rakkam wala magam rakkam daal wala mag ñoo bokk bàyyi daal waaw moom itam xam nga gaynde la ko jur waaw moom itam ñu daal di koy mu bañ ñu daal koy rey léegi numéro 1 ak 2 ak 3 dee nañ numéro 4 di Serigne Touba moom ñu wax ko mu bañ ñu daal di koy boole gaynde gi ca Ndar gaynde gi waaf ci kanamam ñu daal di fexe ba taqal ab gowar deret daal di ñëw ne numéro 5 signal mu daal di gaaw signé ñu ne ko acca daal di woo numéro 6 mu bañ mu daal di signé waaw ñu woo numéro 7 moom ñëpp xam nañ ko waaw dégg nga moom it mu daal di signé ñu topp di signé ba ca 83 ba ca 80 ba ca 79 waaw 79 waaw ca loola nag ñu doon conseil privé daje ginnaaw ñee dee nañu ñii sëng nangu nañu moom rek mu kii ñu ne ko nag yow yaay anti France la ñu def ci accord yi mooy xam nga wala fii léeg-léeg dañuy ñàngal naan de yàlla du buur maay buur nangam waaye loolu itam daanaka loolu la ëmb ndax man mi signé fii ci suuf maa ngi seere ne lépp loo xam ne lii luy yàq gouvernement luy yàq doxu activité gouvernement français loola bu ma ko yàlla digaloo ni du ma ko def lépp luy tax gouvernement français activité mën a jàll loola bu ma ko yàlla tere woon it danaa ko def waaw mooy loolu rek loolu lëmb waaye nag nii lañ ko bindee waaw noonu la ko tubaab yi bindee moom sëñ bi moom xam nga dafa daal di signé foofu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad waaw ba mu signé loola daal di def xasidaam googu ilhamu salaam fi zabbi an diini l'islam xasida ga la juri ba xasida ga jeex
moo tax mu ne mu tudde ko ilhamu salaam fi zabbi an diinil islam kooku moom su ko defee mën ngeen a delluwaat ca xasida ga man koo firi lam ca takk lam ca yekk tubaab yi moom maara day tali yoo lam ca yekk tubaab yi maara day tali loo tax ñu daal di ne kii moom gannaaw jéem nañu ko rey mënuñu ko léegi dañ koy sànki dañ koy génne réew ñu daal di dajaloo conseil privé daal di wax ne fan lañ ko war a yóbbu ñu ne nañ ko yóbbu Afrique centrale ñu daal di décider ne kon nañ ko yóbbu Afrique centrale West africain daa bari jullit te Afrique centrale ay Sowas lañ nègre bantu lañ duñu ne ci dara yoo xam ne yu am culture lañ léegi ñu daal di ne waaw buñ ko yóbbu Afrique centrale buñ ko bàyyi Brazzaville de ndax ñoom dañoo xaw a civilisé comme mooy capitale ba ñu ne nañ ko yóbbu Centrafrique ñu ne wetam gaag Soudan ay jullit lañ am na benn jullit ñu ne Cameroun ñu ne foofu waxaale wuñ ko ndax majorité bay jullit lañ ñu ne Tchad ñu ne waxi nopp pële ki aw sax xam nga ci Cameroun ñu ne léegi nañ ko yóbbu fi gën a sowaase nag mooy Gabon ñu daal di signé décret ba le 5 septembre 1895 tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi ci la ñu signé décret bi pour war ko déporter bi ñu signé décret bi war ko déporter bàyyi nañ ko Ndar ba le 21 septembre ci lañ ko jëlee bisu alxames ci lañ ko jëlee Ndakaaru Ndar kon mu wut si Ndakaaru bis boobu xam nga dafa woor ci ni mu ko waxee ci Jasaaw Shakur dal di ñëw bi mu ñëwee bi mu egsee Ndakaaru xam nga dafa julli kii di waajal timis ngir waaj a dog mu dogee ba noppi ci la ko benn policier ñëw dal di koy jàpp dugal ko ci néeg boobee buñ ko dugalee ca néeg ba moom ida zakartu dalika almabita wa dalika alamira wa thubuta taarat ila aljihadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni almaahi loolu la wax loolu la doy na sëkk néeg ba xam nga wax na ci ay xarbaax ya nee na jàng na suratul awaan baqara ak imran ali imran di def salaatu ala nabi nee na tartari néeg ba tax na maam jaara fekk ko fa di ko ñaax dal ne ko gisagoo dara de ndax keroog nga gane àdduna ci bis bi ci nga wax ni may dégg ne yow sunu borom mi ma bind fas naa yéene jaamu la jaamu goo xam ne nit mus la koo jaamu ci àddina yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yow mii ngeen ji mbindeef fas naa yéene liggéeyal la loo xam ne lii kenn du la ko mës la koo liggéeyal te kenn du la ko liggéeyal kon nag yaa jaayante woon lii keroog ba nga gane àdduna ci bés ba may dégg ci seere kon nag muñal gisagoo dara ndax yaa waxoon loolu waaw moom la sëñ Moussa naan nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara wax jii nag la waxanteeg moom ca jamono yooya ba ñu xëyee ku ñuy wax Ibra Binte Gueye nekkoon jaraaf du gendarme a jaraaf la woon ci déem googu moo ko moomoon mooy kii ba jaraaf ja fukki penc ak ñaari lébu yi yooyu ndakaaru yi pencum ca déem moom Ibra Binte Sill moomu moo ko moom moo doon kilifa bi mu yëgee nag coono bi ñu sonal sëñ bi mu daal di ñëw ci commandant de cercle Dakar ne ko daal léegi dama bëggoon comme da ngeen di xaar bato ñëw ngeen jël ko dugal ko ci ngeen jox ma ko man ma yóbbu ko sama kër ba bato bi koy jël si yóbbu ñëw ma jox leen ko
bi mu bindee bi mu waxee loolu commandant de cercle u Dakar kooku dal di koy yëgal gouverneur ne ko ki am audience su def loolu de xanaa boroomu cër la waaw waaye laaj lul ba xam maanaam ban cër la yore bi mu ko waxee ne ko mooy jaraafi ci déem moo yor ci déem ak ñaay cokkeer foofu yëpp moo ko moom mooy kilifa lébu yéene foofu mu ne ko léegi da nga koy woo mu ñëw su attanee gàddu ba kanam bu dawee ñu jàpp ko moom waaw bu ko defee daañ ko mën a jox ñu woo Ibra Binte wax ko loolu mu ne bu dawee jàpp leen ñu daal di koy fab jox ko mu daal di koy indi këram foofii ci jàkkaarloo kër sëñ Modou Moustapha féete sow mu indi ko foofu ba mu ko indee daal di dem ci ay jabar ñu bëgg ñu jabaral ko sëñ bi ba sëñ bi du génn waaw ba sëñ bi daal tubaab bi du ko da ko ñeewant rek yàlla dogal ba sëñ bi julee ba ñuy julli timis mu indi njabar ga di ko suul sëñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko li ngay def de xam naa ko waaye booy boo bàyyi li may dalal la sa xel nag mooy yaa may gunge bu may ñëwit yaa may teeru dindi ak satala jox ko akub dokk weesu na baax dindi ak satala akub dokk jox ko akub der bu mu doon jullee ba der bu bokk ji muy jullee rek waaw déedéet ab sajaada la ko jox kero muy dem ba ñu toogee ba le 21 septembre ci lañ ko dugal ci gaal gi gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi Ibra Binte gunge na ko ba muy ñëw itam teeru na ko waaw mbirum Ibra Binte تكر التي لم تعلو والوايد المهن الذي كسر الخلاء لو شكر مني بعد عندي مخاطبا لمن جود لي خادم أخشن الأثناء bokk jullit yi bokk taalibe yi Jamhiyatu Taawun Alaa Taa'atillahi wa Rasuulihi fii leen leen di waaj a tàggatoo nag ci li nga xam ne mooy band bu njëkk ci waxtaan wi nga xam ne Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo doon nañu ko defal ci histoire yoonu murid xanaa di leen jox daja rek ca bandum ñaareel ba incha allah fi ñu yem fi la ñu fas yéene tàmbali ba ni waxtaan wi egg ak jàmm xanaa di leen jégal rek ci mboolem loo xam ne gis ngeen ko ci wala ngeen dégg ko te gërëm loowu leen ko ngeen xam ne sunu mat dégg la jërë ngeen jëf لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع الله لأنت إمام رسل قد جاء أنهم تلاقوك في الإسراء والكل خلصنا لبسا ثياب المجد والفن والولا وفيك من الأخلاق ما أهجس الكل لقيت من الأهداء ما دالنا من أنك ليس لسيس بهم فلا لمن جاء يقي منك ليلا مال دا حتى يا بشير تطفى والفقر والمهلا لمن خادوا جون لكم ستجرهم حساب سديد يورث الفقر والختناء لك نار قيم إلا صلاته عليك مها تسليم يا من مع الكملاء
عليك بالمصطفى السماء توكلت عبدا خادما لا أرى سماء اللي اعتمادنا لأن خادما لعبد به أسرى وقد جاوز السماء